ci wàllum njàng ak njàngale daanaka am na ay jéego yu am solo yoo xam ni waa inspection d'académie waa inspection de l'éducation et de la formation ñu ngi koy def ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy collectivités territoriales yi muy maire yi wala conseils départementaux yi ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu mbas mi. maa ngi fi c'est vrai que ministère joxe na matériel bu bari pour ñu def prévention bi dans les écoles waaye dañu jàpp ne comme feebar la en tout cas lépp lu waay mën a def rek pour ñu éviter ko da ciy baax. moo tax tey jii en plus de matériel boobu léegi mairie bi ci boppam def na dotation en matériel boo xam ne dina tax ñu nettoyer écoles yi parce que écoles yi déjà danañuy am parfois gouvernement scolaire am ay xale yoo xam ne ñoom la ñuy sant nettoyage bi ñu koy toppatoo mais li gën a manqué souvent mooy matériel bi ñu koy defee léegi bu fekkee ne nag matériel bi mu ngi disponible na moyens yi ñu koy enlever mbalit mi aussi disponible na loolu kay day tax xale yi gën a xam lan mooy set et ensuite gën ko nag mën a appliquer ñoom ci seen bopp màggaaleeg loolu cela veut dire que donc day installer habitude yu baax ci xale yi. ci Tambacounda am na ay kuréel yu demee ni réseau des enseignants pour le développement RED ñoom nag ñu ngi faree ci tendance politique u maître Sidiki Kaba ministre des forces armées ñoom nag jot nañu amal ay caravane ci ay quartiers ngir nag sensibiliser askan wi ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu mbas mi. bi mu dooree foog naa gën a lu toll ni 7 millions ak téeméeri junni ak ñaar fukk. jox ko cellule bu nga xam ni moom mooy xeex lépp luy jëm ci mbas mi nekk fii ci Tamba ñëpp rafetlu ko mu joxe ay téeméeri junniy masque joxe ay téeméeri junniy jëfukaay yoo xam ni dina tax ñu mën a raxas suñu loxo yi mun a def leneen la leen ba vraiment suñu borom musal ñu si mbas mi. kon ci boobu ci loolu lañ nekk ba léegi maanaam ci boobu lancé comme ni ñu ko waxee ci loolu lañ nekk ba léegi xeex bi moo ngi fi tant que mbas mi jógewu fi ñun ñi nga xam ñu ñoo tuddewoo RED ñuy ay jàngalekat ñu nga xam ñu ngi yënguti ci ginnaaw Messi Kaba tant que mbas mi jógewu fi incha allah tant que feebar bi jógewu fi ñun suñu waru gar suñu jóg di xeex ànd ak ministre ànd ak état du Sénégal suñu jóg di xeex pour mbas mi jóge fi ñun loolu du dakk te incha allah dinañ ko xeex ba mbas mi jóge fi. ci wet gi itam kii di directeur général bu SICAP di Mamadou Kassé moom mi nga xam ni dafa am lenn ci ay kuréel yoo xam ne taxaw na ko muy Ankawuli muy META wala GUEYE boo xam ni soxna yi fa nekk ak waxambaane yi ña nga ca loolu lépp itam wut na lu toll ci 20 junniy masque 20 junniy kaye ak 20 junniy bic ci deuxième vague coronavirus bi ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu mbas mi jàppale waale élèves yi nekk ci école yi. di wax ne daal ñun jàpp nañu ne suñu wàll mooy saa su nga xamante ne association yii ñu créé muy META muy Ankawuli muy GIE Ankawuli suñu soxlaa pour dem jàppale askan wi dañuy wax waaw moo tax dañu joxe fii 20 junni masque joxe fi 20 junni kaye joxe fi 20 junni bic ngir jàppale suñuy doom ngir jàppale suñuy frère ngir jàppale suñuy naataango yi nga xamante ne dañuy yëngu ci njàngale. première vague ba nag dalee ko woon ci ñaari fan ci weeru avril am na lu toll woon ci téeméer ak fukk ak benn nit yu àndoon ak feebar bi nga xam ni moom mooy feebaru coronavirus bu ñuy xool donc ci xayma ak tënk am na lu toll ci ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaari nit yoo xam ni ñoo àndoon ak feebaru coronavirus 20 nit ñàkk ci seen bakkan am na ci jamono ji juróomi nit yoo xam ne ñu ngi leen di toppatool seen wér-gu-yaram ci CTE centre de traitement bi nekk ci hôpital am na nag fanweeri nit ak ñeent yoo xam ne ñu ngi sous traitement fekk nag 20 ak juróom-ñeent ñu ngi leen di toppatool seen wér-gu-yaram seen biir kër yi waaye nag ba léegi ni si mën nañu fàttali rek am na lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak ñaar yoo xam ni ci ñaareel bi vague bi faj nañ leen ba ñu wér.